وهب لي العلم صحيح والعمل الصالح الذي يكمل الأمل. F3S TV fondation sopp Serigne Saliou taxaw temm ngir yaatal liggéeyub Serigne bi. الصالح الذي يكمل الأمل. mbokki internet yu F3S TV la chaîne des Salihou et des Salihat ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen siyaare tey àjjuma yem ak 25 novembre 2022 di bis bi nga xam ne moom la Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké woote ngir bàccum Xelkom. ci loolu nag waa fondation soppu Serigne Saliou mboolem seen zone rëppatal ngir wuyu ndigalub Serigne bi ci loolu ñu ngi taxaw ak ki nga xam ne mooy jëwrinu fondation soppu Serigne Saliou. muy jëwriñ Serigne Saliou Sow l'absolu jëwriñ ginnaaw bi ñu la nuyoo siyaar la laaj bu njëkk bi rek mooy ginnaaw bi nga xam ne jëlee ngeen ndigal ci Serigne bi ban réaction ngeen njëkk am ginnaaw bi ngeen jotee ndigal. asalaamaaleykum mboolem mbokki fondation bi ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare di nuyu mboolem zone yëpp rek waaye ñoo ngi nuyu yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci xarala yi di fexe ba nit ñi di jot ci image yi ak wax ji ñoo ngi leen di sant bu baax di ñaan Sëñ Tuubaa gën leen a kattanal bu baax. waaw sëñ Naaru comme ni nga ko laajee rek bi ñu jotee ndigal ci Serigne bi muy ndigalu Xelkom gi yitte jiñ ci njëkk a def nag mooy dañoo fexe dajale ñi nga xam ne mooy concerné yi di mboolem jëwriñ ni waaye mboolem commission yi waaye tamit nekk mboolem commission yëpp rek rawatina finance ak organisation bi leen dajalee nag ñu fexe ñoom ci seen liggéey rek ñu établir ay li nga xam ne moom mooy sas yi nga xam ne moom la mbokki taalibe yi sasoo nga xam ne moom moo jagal bis bi tey jii nga xam ne organisation da ciy def yitteem dam fexe xool li nga xam ne moom la mbokki taalibe yëpp di yittewoo buñ ko indee rek incha allah finance xool ban budget la boobu di correspondre mu indi ko bu ko indee nag jox ko mboole mbokki taalibe yi ku nekk zone bu nekk rek am loo ci sasoo yaakaar naa yéen a ngi koy gis nii ci image yi muy moo tax ba dal bi lépp rek baax lépp a jag lépp macha allah daanaka daal noonu la doxee daal ci li nga xam ne moom mooy li jiitu li njëkk a def macha allah. jërëjëf jëriñ day mel ne wax nga léegi waxi sas xëy na dañ koy def ñaari laaj muy est-ce que zone yëpp ñooy am sas wala ngeen ko def selon zone bi beneen bi mooy gis nañ ni zone yi fasantikoo nañ nan ngeen ko coordonné ba bu zone yëpp yegg seen doo fi tey jii nii. waaw macha allah comme ni nga ko waxee rek muy mel ne loolee waa finance dañ ciy def liggéey bu am solo niñ koy defee nag mooy day mel ne day am par ay groupe ndax xam na ne zone yi dafa am ci ay régions yoo xam ne ñoo ko bokk cité yooyu ndoosi léegi dañuy jël région yooyu nag ñu collaborer leen nag ñoom la ñuy boole sas bi nga xam ne day woyof si ñëpp nga xam ne ñëpp dañ koy mën a def nga xam ne dañ koy def ay partition ci selon ci région bi nga nekk wala selon si situation géographique mi ngi noonu lay demee moo tax moo jagal lépp nii waaw coordination bi ñu ci def mooy communication da ciy def liggéey bu am solo ci li nga xam ne moom mooy jàllale fi nga xam ne moom mooy bërëbu dajalookaay bi yaakaar naa loolu rek mooy facilité ba nga xam ne képp ku ñëw dina mën a xam ne fii nii kat moom mooy dalwaay bi moom mooy mbir mi. jërëjëf jëriñ gis nañ tamit li nga xam ne nii moo fi nekk maanaam dafa mel ne ren dafa am ay soppitiku dañu comme ni nga ko waxee léegi ci biir kàddu gis nañ ay zone yu ñu xaw a maanaam mel ne ay Kayoor ay Bawal ay zone nord ak yooyu noonu loolu muy stratégie bu bees wala innovation bu bees loolu lan moo ko waral ngir ñoŋal liggéey bi la wala lan moo ko waral. waaw mi ngi noonu macha allah yaakaar naa bu dee fekke woon nañ bu daaw bi. am na nu mu demee woon. léegi nag ren jii ñu xalaatoon ne am na nu xam ne buñ ko defee rek organisation bi dina woyof ci ñëpp rek. moo tax nañ ko def ay dispersion maanaam boole ay zone nga xam ne ñoom dañuy resal seen bopp lépp li nga xam ne moom lay seen jumtukaay yaakaar naa boo defee noonu mooy ëpp organisation te mooy gën a woyof ndax bu dee benn organisation muy 30 personnes daa bëgg a yor lu toll ni ay 2000 personnes ci bëgg leen a dundal 2 jours 3 jours mën naa am jafe-jafe léegi nag moo tax ñu jël mbir mi ñu def ko ci ay dispersion ngir kat mu woyof ci ñëpp rek nga xam ne képp koo xam ne yaa ànd ak sa zone di nga xam ne li ñu yittewoo di nga xam ne lañ soxla nga xam ne yaa leen koy gën a mën a jox ne keneen koo xam ne bokkut ak ñoom ñu jàpp ne loolu moom moo nekkoon solution boo xam ne bu ñu ko defee organisation bi dina gën a woyof ci ñëpp waaye tamit dina gën a am presse yi nga xam ne ku ñëw ndax xam ngeen ne zone bu nekk am na organisation zone bu nekk nag day focaliser wu ci organisation bu zone bu nekk day focaliser wu ci zone am fexee xool nu mu leen di yoree 3 jours ba 4 jours yaakaar naa buñ ko defee ne ñaan lañu Sëñ Tuubaa defal tawfeex bañ am ci ndam bu yaatu ndax dara taxul du xaajale du séddale waaye dañoo bëgg xool ba xam organisation dana fa am ndax comme ay mbir la rek
te day dox saa su nekk. ngir mu gën a mën a jag daal. ngir mu gën a mën a jag nga xam ne kon ay mbir la te day dox saa su nekk dañuy def suñ kéem kattan rek bay dafay innovation bëgg saa su nekk organisation di am waaye saa su nekk mbooloo bu ñëwee di am dalluwaay yu taw feexe waaye di mën a xéewlu di mën a naan di mën a dal jàmm buñ ba suba jotaat ñu mën a liggéey si jàmm ak salaam. yéen la mooy kàddu soññe bi nga xam moom ngay dénk mboolem membre yu fondation Sopp Serigne Saliou ngir tëjee foofu noonu. waaw dañ koy tëjee li ñu koy tëjee rek mooy di sant tamit di gërëm ak yitte ji ñu ci def ndax ay ndaw lañ waaye am na yéenay liggéeyal sëñ bi. te yaakaar naa loolu am solo la. day mel ni maanaam ñun nii fi ñu toll nii ak liñ ci am yaakaar naa sunuy waajur wala sunuy kilifa. biñ tollee fii ñoom am na beneen xalaat dañ amoon budul bii di liggéeyal sëñ Tuubaa waaye di si def yitte kon loolee nag dañuy xam nañ koy defee nit nag boo bëggee dara da ngay xam na nga koy defee niñ koy defee nag nii rek la ñu xam ne tamit fondation bi amul dara loo xam ne moo koy xajjale lépp lu ñu def rek c'est dañoo bëgg lu gën a am organisation lu gën a jaar yoon nañ ko jàppaat te xam ne yoon la boo xam ne nit ki mën na ci am sëñ Tuubaa ndax foo xam ne sëriñ bi da cee bàyyi yitteem te sëriñ Cheikh ñëpp xam nañ ne maanaam bàyyi nañu xel kon loolee nag day xam ne bërëb la boo xam ne nit ki mën na faa amee sëñ Tuubaa waaye mën na faa amee yàlla kon nag da ko war a fonk te jox ko cër ñu gën a góorgóorluwaat takkaat laxasaay te xam ne lépp benn la te buñ ko defee noonu bu soobee yàlla fa ñu bëgg a yegg ci yoon wi rek sëñ Tuubaa dinañ ci dimbale bu baax a baax mooy kàddu cant yi ak gërëm gi yëpp rek. jërëjëf ñoo ngi lay sant bu baax a baax. jërëjëf. wahab li al ilma saxiixa wal amal as-saaliha alladi yukammilu al amal. F3S TV fondation Sopp Serigne Saliou taxaw temm ngir yaatal liggéeyab Serigne bi. as-saaliha alladi yukammilu al amal.